Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah seyyidina Mevlana Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem teslima. Ya himmete şeyhi ihdirilna fi hazel mahderi. Vel ta'tifi lana bi nazretin te'tilena bi zaferi. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul 'uqdatam min lisani yefqahu kavli. Allahumme salli ala sayyidina Muhammedin el fatih lima ughliq ve el khatim lima sabaq. En nasir el hak bil hak ve la hadi ila siratika mustaqim ve ala ali hak ve kadir ve miqdar el azim. Yen bokku grup fam mutahabina fillah ak mbok yep yu ñuy suivre ñuy nuy ñep di sant ñep di gërëm ñep di delu ci wat ak yeen ci benen dars bo xamantene ñu ngi koy def ci jangat dund yonent bi sallallahu alaihi wasallam ak jangale tay nak inshallah dars sira lañuy def ndax te bi passé ahadith nabawiyya sharifa lañ doon def tay nak ñuy jang ne julidi xam ngeen ne joge nañ makkatul mukarrama ba ag madinatul munawwara waye biñ agge madinatu munawwara nak amna mbir mu len fa gar mbir mu gar len fa dal lu melni ak si biru go xamanteni mo len fa japp legi nak lolou lañuy jang tay ndax te lolou amna lu ci am yonnati bi sallallahu alaihi wasallam amna ay karama yum ci def lolou tamit wonena determination bi nga xamanteni sahaba ridwanullahi alaihim amnañ ko ngir lan bayyi sen lepp ginnaw jubal fenen ak lepp lu len fa meuna dal ci musiba ak bala ak natou lol yepp pour sam sen diine rek nga xam ngeen ne sax ci alquran amna ben aya bo xamantene suñu borom subhanahu wa ta'ala da fay wax nit ñi yowmal qiyam bu ñewé ci kanamam ne len ci lan ngeen nekkon mu ne ko ñun de dañu neewon doole mu ne len alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru ndax suuf si nga xamantene man mako mom man yalla nekul won lu yaatu pour ngeen tukki dem ci yenen gox kon yon julit yi joge nañ makkatul mukarrama legi nak wa quraysh don len aya pour ñu dem madinatul munawwara waye ñom def nañ effort nak effort bu mak ba ñi yolle ku ñi tamen fetteru de nga ñi ci melni umar ibn al-khattab te am doole te ñeme te nit ñi tamit ñemuñ leen gar ñu dal di génn waaye mustadafin ñoom dal di yolleeku ndank mooy ñi néew doole moom génn ànd ak yonent bi sallallahu alaihi wasallam waa quraysh nag jëm nañ leen aaye ba sonn pour ñu mën a àgg madinatu munawwara waaye nag yàlla def na ginnaaw ay semaine daal àgg nañ madinatu munawwara bi ñu àggee madinatu munawwara nag xam nga madinatu munawwara ak màkka bokkuñ ndaxte màkka moom climat climat la boo xamante ne climat bu dal la waaye climat madinatu munawwara nag climat bu uute la ak climat makkatul mukarrama léegi nag biñ fa demee lu dee nga lu mel ni sibiru dal di leen fay jàpp malaria li ñuy wax sibiru dal di leen fay jàpp waaw ndaxte xam nga madinatul munawwara moom etem dafa nekk loo xamante ne mooy jamono tàngoorom bu ñëwee dafay mel ni lu ànd ak humidité mooy dafay xaw a guus dégg nga su fekkente ne itamit waxtu jamono sedd dafa war a ñëw itamit dafay nekk dégg nga sedd boo xamante ne day sec dafay wow kong dégg nga ba tax daal dégg nga nit ki du ko mën a dékku tàngoorom du lu nit mën a dékku ndaxte dafay am dégg nga ak tàngoor goo xamante ne dafay xaw a mel ni lu guus waaye tamit seddaayam dafay nekk loo xamante ne dafay tar trop te màkk moom daal moo ko gën a stable climat léegi nag climat màkk moom climat la boo xamante ne dafa wow kong rek sec léegi nag su fekkee sa yaram dafa tàmm léegi nga dem si beneen dëkk léegi xam nga sa yaram balaa muy adapté wu ci système boobu ak climat boobu ngay dem il faut que itamit mu def la lu mel ni ki feebar ñun ñëpp gis nañ ne bu ñu tukkee dem si yeneen gox yoo xamante ne dëkku fa toujours lu mel noonu daf ñuy gaar
légui nak motax ño xamé ñu mom ñep ñu bari biñ aggé fofu dégg yalla def nak ñu daanu fébar waaw biñ daano fébar nak lépp ci sahaba ridwanullahi alayhim natt dal di len fay dal ñu dal di sibiru waaw légui nak mu nekk dal natt bu reey bo xamantene dal na dégg sahaba yi fofu ñepp nak ñu ne kon makka di len ko ndoko biñ déggé lool di len ko rétané ni julit ya dawon baye sen dëkk dal ñom dal amna mbass mu len dal ci fañ nek ba ñu ngay waje de ñepp dal di kontan way yalla def na yonent bi sallallahu alaihi wasallam nak mom dal tawat gogu agul won ci mom waaw ku melni ki sayyidina abubakar mom sibiru ba joton nako ak bilal ibnu rabah mom nga xamantene mo nekkon noddukat yonent bi sallallahu alaihi wasallam te jogen etiopie di jam bobu di nit ku ñuul ak ki ñu wax amir ibnu fahirata ñuñ dal demon nañ ba op gogu sonal len trop ci non nak sila sayyidatna aisha radiyallahu anha dal di tagu nak pour dem seti len pour xol nañ nañ toge da ta xam ngeen abubakar moy way juram waaw legi nak bilal mom sahabi la amir ibn fahirata mom lan la won mom itamin ab sahabi la won mu ne fek na bobu nak mom dal ñoñu isolé guñ len won sax waye seen yaram tangon na tang ko xamantene ñepp ragalon nañ febar bobu ba mujjigi dañ leen mujjon ber mom nak sayyidatna aisha radiyallahu anha moy netali mu ne bim taggo yonenti bu seti len ba ag mu ne mu daldi nak ñaan feug daldi konkon ñu daldi koy entrer mu ne fek na nak bayam abubakar ak bilal ibn rabah ak itamin amir ibn fahira te ñom ñep ñu ci ben deug place bo xamantene presse dañ fa beru ngir baña wal yenen sahaba yi ridwanullahi alayhim mom aisha moy netali mu ne ma ngi len fek nak ñu ngay tebe ka dal ngir lan tangor yaram bo xamantene sonal na len trop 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 ñu ngay immat nga di noket bam fogg ne ñi dal seeni bakken sa da fay waje dem mu ne mu dal di daw nak dem ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam dal di koy netali de nek ko sa andandor ye de ñu nga fele sama papa ak bilal ibn rabah ak amir ibn fahirata de jël nañ ci op bi ba ñu len ber ci neek ñu nga fay nek ci digante de ak dundu yonent bi sallallahu alaihi wasallam nak si la ñew bi ñewé gis melokan bi ñel dal mu nek melokan bu metti mu dal di ñaan ñaan bi nak mu ne allahumma habib ilayna almadinata ka hubbina makkata aw ashadda allahumma barik lana fi sa'ina wa muddina wa sahihha lana wanqul hamaha ila juhfata ila aljuhfata mu ñaan ñaan bi may firini mu ne allahumma yow yalla dal habib ilayna almadinata yow dal yal na nga ñu soplo madina yow yalla yal na nga def madina dal ñu sop ko waaw ñu baña gelu makatal mukarram ñu baña gelu makka gën joge c'est à dire suñu xol yi dal yal na nga ko takal ci madinatul munawwara bañ mëna fatte makka wala dal nga def ñu sop madinatul munawwara ko hubbina makkata kum niñ soppé won makka aw ashad wala lu ko gëna tar waye yalla dal yalla nga ñu wéccil suñu xol nak bo suñu xol yi sop madinatul munawwara bi kum niñ buggé won makka wala nu ko upp yow yalla itamin allahumma yow yalla barik lana yalla nga barkel fi sa'ina ci suñu sa' wa muddina ak suñu mudd waaw moy mudd moy ñenti sa' ñenti mudd moy sa' moy bo jëlé solo xoy duy bam fess moy benn mudd boko défé 4 fois moy sa' mune nak yow yalla yalla nga ñu barkelal ci suñu mudd barkelal ñu ci suñu sa' waaw suñu naté kay sa' moy naté kay bu ñuy naté dal waaw waaw wa sahih lana mune yalla nga ñu wéralal te yalla nga ñu corrigeel wéralal ñu wan qul hamaha te dal musiba bi nga xamantene moy wop bi di nek madinatul munawwara dal yalla nang ko tukhal ila al-juhfata ci juhfa wa yalla nang ko teral xol dal yobbu ko mu nek fu suri yalla fastajabalahu yalla dal di koy nangul nak ñaan bobu gis nga nak bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawé ba ñaan ñaan bobu rek ne yo yalla yalla nga ñu def dal ñu sop madinatul munawwara comme niñ sopé makka wala nuko upp ba mëna faté makka wala dal bo duñ ko gelu mune te yow taale tam yalla nga ñu barkel ci suñu dundu moy pep yi ñuy natt ak lepp lu ñuy soppandiko dal yalla nga ñu bind du yalla nga ñu ko barkel
te itamit yàlla nga ñu may wër, te itamit opp gi nekk fii yàlla na nga ko dàq ba mu dem ba fu ñuy wax jox fa. Mu ne si noonu nag gis nga ñaanu yàlla, ñaanu yonente bi salaa alayhi wa sallam dal di nangu ci suñu borom subhanahu wa taala. Après mu dal di neexal nag ngalawu Madinatul Munawwara, dàq fa feebar boobu nga xamante ne mooy Sibiru bi nga xamante ne moo nekkoon ci Madinatul Munawwara ak suufam yëpp. Waaw, yàlla dal di def ngalaw mu mu neex, suuf sa itamit dal di dal, dëkk fa itamit dal di neex. Képp koo xamante ne yaa ngi foofu ngay yëg ngalaw loo xamante ne wax dëgg yàlla bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Madinatul Munawwara ba ñaan ñaan bi keroog la bépp musiba ak balaa ak feebar ak yëpp yuy musiba yoo xamante ne ñu ngi woon foofu dal di dem, gis nga. Te amoon na Sibiru boo xamante ne mu ngi woon Madinatul Munawwara, at bu nekk da daan daani nit ñi ba ay nit ñu bëri ñoo ci doon faate. Ndaxte li ko waral mooy Madinatul Munawwara dafa bëri ay déeg yu ko wëroon. Déeg yooyu nag daf ndox daf si daan stagné, daf si daan tag. Dégg nga, su ko defee dégg nga ay lu mel ni que ay yoo mooy comme li am Afrique rek di si nekk, di topp nit ñi nag di leen naan mat. Bu leen màttee nag su ko defee ñuy jël ñuy contracté virusu dégg nga malaria, gis nga. Loolu yëpp yonente bi salaa sallam ñaanee ñaan boobu lépp dal di dem, gis nga. Dégg nga, boo seetloo ci Madinatul Munawwara dégg nga gëlëm yi fa nekkoon ak rab yëpp sax dañ daan feebar dégg nga ci période boobu bu xasaan ba ñëw, dégg nga. Moo tax nit ñëpp dañ daan aaye di ñuy naan ndox yi nga xamante ne ñoo nekk si déeg yooyu, ndaxte képp koo xamante ne naan nga si rek da nga daan feebar. Taxoon na ba waa Quraysh tax daan ñaawal waa Yasriba mooy Madinatul Munawwara dégg nga daan wax ne mooy dëkku Sibiru dégg nga. Yahudi yi tamit daan nañ daan xiir nit ñi di leen ñaawal ñoom tamit di leen dàkkentale ni ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñooy tasaare mbas dégg nga ak feebar ci mboolem gox boobu ci boppam, ba tudde woon nañ feebar boobu ci boppam Umu Maldam. Wax nañ ne yonente bi salaa alayhi wa sallam am na ku ñuy wax Zayd Xayl de ñëwoon na ci moom ànd ak kuréel gu bari dal di dugg si diine lislaam. Bi mu ñëwee yonente bi salaa alayhi wa sallam gis ne Zayd moomu ci boppam mbas moomu mooy Sibiru boobu ñuy wax Umu Maldam, te daan jàpp nit ñi ci Madinatul Munawwara moo ko war a faat. Ba mu wax ko ne ko ey yow Zayd de maa ngi lay xamal na la de xamal naa la ne lii nga xamante ne mooy mbas mii nekkoon Madinatul Munawwara moo la war a yóbbu. Noonu bi muy dellu nag ci dëkk ba nga xamante ne fa la jóge woon si noonu su la ko suñ borom subhanahu wa taala moomee. Kon gis nga loolu itamit nattu la ci nattu yi nga xamante ne daloon na saxaaba yi ginnaaw buñ bàyyee seen kër, bàyyi seen lépp, bàyyi seen i jabar, bàyyi seen i doom, bàyyi seen alal, bàyyi seen lépp gàddaay ngir sàmm seen pas-pas, gis nga. Waaye terewul yàlla mu ngi doon nattu pour xool seen ngëm fu mu toll ak itamit seen détermination ak itamit seen pas-pas ak itamit seen diine lu mu leen jaral. Waaye gis nga afa xasibtum an taqulu amanna wa hum la an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Moo ndax nit ñi dañoo foog rek ne dañuy taxaw rek naan gëm nañ yàlla, gëm nañ yàlla, te yàlla du leen nattu mukk, ñun yàlla duñ leen nattu mukk. Mu ne loolu du mus a am. Moo tax képp koo xamante ne yaa ngeeg diine, képp koo xamante ne yaa ngeeg pas-pas, képp koo nga xamante ne yaa ngeeg nekk si liggéey boo xamante ne dafa neex suñ borom subhanahu wa taala, di nga ciy am ngërmandem, fokk yàlla di la nattu ay natt yoo xamante ne boo si jógee yokk maqaama ak itamit dañuk jafe-jafe akuk yëkkateku rek nga siy jógee, gis nga. Sahaaba yi ridwanullahi alayhim biñ jógee si mbas mi ba yonente bi salaa sallam ñaan ca la nag jawu Madinatul Munawwara neexee, ba képp ku fa dem yëg ci sa yaram loo xamante ne doo ko yëg si benn dëkk boo xamante ne dem nga fa, gis nga ko. Climat ba mujj soppeeku neex, Sibiru sa mujj toxu, yooya mujj dem, feebar ba mujj dem, dégg nga bekkoor dal di fay jógee naataange ak xéewal ak lan yëkkateku ak képp koo xamante ne dëkk nga fa itamit ñu lay xool bët boo xamante ne moom la ñuy xoolee njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Def itamit xel yépp ñuy jublu si dëkk boobu ngir kan, ngir ku màgg kooku nga xamante ne moom la suñu borom subhanahu wa taala digal mu jógee Makkatul Mukarrama pour lan gàddaay dem foofu ba suñ borom jëlee ruuxam foofu bañ mujj ko faasuwoon. Kon gis nga loolu moo nekkoon gaar gaar yi nga xamante ne
bokku na ci gar gar yi nga xamantene jotone nañ sahaba yi ginnaw tukki bu metti bo xamantene def nañ ko pour ñew madinatul munawwar gis nga sibiru mu ngi non di len feñu fofu lool yep liñ ci mëna jàngé rek moy ne julit mom daiman comme yonnate bi sallallahu alayhi wasallam waxon ni aduna bi kasom la al-akhirah ci bopam moy al-jannah comme ni fi nekké al-jannah yéfer yi fa la nekk sen kasso motax bu nekk mukk jaamu kat yalla wala liggey kat yalla wala kuy liggeel yalla kuy def da'wa wala ko xamanteni yaangi jaar ci siratul mustaqim bu la yalla tege natou rek natou bu jappal ni yeketeku kesse nga ci joge ak itamene jëm ci kanam kon lool mo nekkon dars bi tay mo nekkon maradul muhajirin bi humal madina lool lañ doon jang tay pour gëna yok pass pass ñu ngi ñaan yalla mu defal ñu deg ak top lepp lu ci jup suñ borom subhanahu wa ta'ala lu ci deng ci ñun la in uridu illa al-islah wa sata'tu wa tawfiqi illa billah len di jox rendez-vous inshallah benen dimanche wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.